asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñiy suivre ñëpp seen sama xalaat TV di leen fàttali ñu ngi fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga bio nekk tradipraticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar tey nag professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la dañuy ñëw ci feebar bi nga xamante ni moom la ñuy wax maux de gorge parce que jamono bi daal bëri na ci dëkk bi trop xaw ma nag climat bi la wala lan moo ko waral xëy na nga jox ñu ci ay leeral dañu bëggoon xam nag koo xam ne bëgg nga cee mucc yow sa baat amagul daal ay jafe-jafe ci loolu mel noonu nga wax ñu maam nan ngay def ba mucc ci waa ci li nga xamante ne moom mooy maux de gorge muy pour guy metti salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di ziar di nuyu mbokk téléspectateurs yi ñu suivre yëpp internet yi ci sama xalaat TV comme ni nga ko waxee rek maux de gorge mooy put buy metti put gi di am jafe-jafe noonu waaw loolu nag li ci ëpp Pape ci période bii lay nekk muy période mu seddaay da ciy bëri en général lu ci ëpp sax pour ñu dellu ci en arrière li koy joxe bokk na ci lu mel ni comme période seddaay bi lu mel ni ay infection wala infection virale wala lu mel ni ay soj wala lu mel ni ay grippe wala yu demee noonu wala lu mel ni ay fumée saxaar wala poussière comme li ñu doon waxtaane sànq rek wala ay bactéries dina ko joxe aussi ay stress dina ko joxe am na ñoo xam ne mën nañoo dem ba am reflux gastrique yooyu mën na ko indi wala ay fatiguement yoo xam ne dafa yàgg donc yooyu mën na indi ay maux de gorge muy baat boo xam day metti loolu la ñuy wax maanaam fi ngay wanaasoo put gi mooy metti bokkut ak enzyme nag ñu comprendre donc bu ko defee nag loolu en général li mu mën a jur mooy nit ki baat bi day diis en général bu waxee rek nga xam ni kii moom am na dara wala mu am problème mu wanaasu buy lekk pour mu wann wala dara day am problème wala baat bi di wow noonu nga xam toujours day bëgg di naan wala yu demee noonu wala yu demee noonu daal yoo xamante ni mën na ko indi mën na dem sax ba indi ko ganglion li ñuy wax kii càqaar wala yu demee noonu donc kon gis nga ni parfois day nekk loo xamante ni dafay xaw a doy waar léegi nag prévention yi comme question bi nga doon posé sànq prévention yi mooy matuwaay yi nga xamante ni nit ki war na ko mën a jël muy di noppalu lu bari aussi noppalu parce que waxoon nañ leen sànq ci biir la coono mën na ko indi donc noppalu day baax ci noppalu boobu aussi di nelaw bu doy di nelaw bu baax parfois aussi di raxas say loxo daf ci baax maanaam bu fekkee da ngay raxas say loxo parce que wax nañ ne ay bactéries mën na ko indi wala ay infection virale ak yu demee noonu donc raxas say loxo da ciy baax mais aussi di naan ndox mu bari boire beaucoup d'eau surtout di naan ndox mu bari aussi dina ci baax mais éviter comme li ñu waxoon sànq saxaar waaw di ko éviter dina ci baax dina bekk prévention yi éviter tamit lu mel ni poussière bu bari bi soytu du ko moytu problème mu Sénégal waaw mi ngi noonu poussière bi mi ngi noonu donc mi ngi noonu def naa yooyu boo ko éviter même yenn boisson yu sedd yi wala ndox mu sedd mi nit ki di ko éviter aussi ci période yoobu baax na parce que xool nañ ni lu ci ëpp ci période seddaay bi lay ëpp lu muy dal nit ñi en général loolu daal mooy yi nga xamante ni moom nit ki bu defee prévention yi rek yàlla mën na ko ci dimbale d'accord kon loolu lay def comme prévention maanaam mu moytu li si gën a farata mooy saxaat si xam naa ñi boyal kon war nañ ci gën a bàyyi xel parce que en général ñi boyal si jamono sedd bi xam ne ñi boyal dañuy bëri pour andi ak yooyu ak tamit ñiy taal cuuraay waaw voilà xam naa loolu dinañ si ñëw si beneen vidéo yi dinañ ci conséquences yi waaw incha allah kon loolu yaakaar naa professeur leer na kon gars yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax rek voilà kon ñu ngi lay remercier ci loolu dinañ jox rendez-vous deuxième vidéo bi nag dinañ ñëw moom ci solution yi waaye ñi nga xam ni déjà xam nga bii prévention nga wax waaw ki nga xam ne daloo ko mais bëggul baatam am problème léegi nag de vidéo bi di ñëw dañuy ñëw ci ki nga xam ne déjà moom pour gaa ngi metti moom nan la war a def na ko saafara ko incha allah bu neexee jërëjëf merci jërëjëf.